bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi ngi fas yéene dellusiwaat nag tey ci beneen randu boo xam ne ñi ngi ko jëmale ci kooku ñuy wax Ahmad Lo. ginnaaw boo xam ne déglu nañ benn son ba nag bari ay lënt lool te it di son boo xam ne daa xaw a gudd moo tax li fas yéene mooy di ko dagg par ay dogit wuñ ci dagg tey dogit wuñ ci dagg raddu ko bu ëllëgee ñu dagaat waneen dogit raddu ko ba keroog muy jeex. ñi ngi jégalu nag kàddu gi daa mel dañoo xaw a soj xam naa kon ngir bañ a guddal ñu déglu lu tolloog juróom benn minute jëm kaw buñ noppee itam indi ci suñuy taxaw seetlu ci waxam joojee bu ëllëgee ñu defaat noonu ba keroog muy jeex. kon ànd dégloondoo dogit woowu. liñ nekk ak ñoom mooy ne pas-pas yi wér ci wàllu yàlla lu tax mooy xam nañ ne su wéree lépp yomb gannaaw bi waaye su wérul dara du baax. loolu mooy pas-pas bi nga xam ne lislaam moom la indi mooy jàngale borom bi tabaraka wa taala ñi xam ko xamin woo xam ne wu sell la ci niñ ko indi ci alquran ak sunna. waaye bu fekkee xool nañ li jullit yi di dund tey danañ gis ne lu bari ci nit ñi yoon woowu yonente bi alayhi salaatu wasalaam xalloon saxaaba yi jaar ci ahlul xadiis jaar ci gannaaw saxaaba yi lu bari ci nit ñi jàdd nañ ko. boo xoolee ci li gën a fës ci aaye alquran ak ci sunna muy sifaati borom bi tabaraka wa taala ay melokaanam tam doon bunt bu am solo ci bunti tawxid lu bari ci nit ñi jàdd nañ ko. su borom bi tabaraka wa taala melalee boppam ci wenn melokaan ñu soppi melokaan woowu dem sax bay teg ay xawaayid ci xawaayid yi soppi nan la ñuy interpréter sifaat yi ba tuddi ko neneen nu bokkut ak li yàlla wax. dem ba ku ñuy wax allaqaani ci téeréem bu siiw fii ñu koy wax jawharatu tawxid mu naan wa kullu nassin awhama tashbiha aw wilhu aw fawwid warum tanziha. bépp texte boo xam ne gis nga ko nee na mu naan la yàlla dafa mel nii wala dafa yor benn melokaan nee na booba na nga ko soppi maanaam interprété ko firee ko neneen nu bokkut ak noona. loo ci jublu mu ne xanaa sellal rek borom bi tabaraka wa taala noo koy sellale. borom bi moo gën a xam boppam yonente biñ ko wàccee ñépp moo leen gën a dégg arab. bu alxuraan wàccee wala sunna ñëw ne borom bi tabaraka wa taala yor na melokaan sàngam yow nit nga ne lool kat su ma ne yàlla yor na ko kon maa ngi koy nuróoleeg bindeef yi kon sellal googu ak soreele gi ma ko bëgg a soreeleeg bindeef yi daa war a tax ma interpréter loolu tudde ko neneen nu bokkut ak li yàlla wax. ci misaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne yanzilu rabbuna kulla laylatin ila samaa'i dunya. borom bi tabaraka wa taala guddi gu nekk dafay wàcc ba ci asamaan si gën a jege suuf si di wax ne kan moo may ñaan ma may ko, kan moo may laaj ma jox ko, kan moo may jéggalu ma jéggal ko. ñi ñëw ci baatu yanzilu boobu dana wàcc ñi daal di jëfandikoo seeni xel ne leen xam ci wàcc kat mooy jóge ca place ba nga nekk man ñëw ci beneen. ñu ne loolu daal jaaduwut ci xaq yàlla kon nuñ koy def ñu ne kon interprété leen ko nuñ koy interprété ñu ne kon dañ naan malaakam yàlla mooy wàcc. waaw borom bi tabaraka wa taala su bëgg yonent bi akuk laa biiram ak yërmandeem ci xeet wi bañ ñu réer su fekkoon ne daa bëgg a wax ne malaakaay wàcc mënta wax ne yanzilu malaikatun min malaikati rabbina day ñëw di réeral xeet wi ne leen yanzilu rabbuna te fekk malaayika mooy wàcc, ne leen yàlla mooy wàcc fekk malaaka mooy wàcc. ma ne loolu réer yu mag la yoo xam ne ci buntu tawxidu sifaat li ëpp ci jullit yi tey ci buntu boobu ci lañ tàbbi. muy mboolem kuréel yi nga xam ne dañ leen di tudde moo xam mu'tazila la wala jahmiya wala ashaira wala tur wu ñu leen mën a jox taawil boobu muy interpréter sifaati borom bi tabaraka wa taala bépp boo ci xam ne seeni xel ñoom nanguwu ko ndax buñ ko xiyaasee ci nit gis ne nit moo mel noonu ñu ne kon yàlla yooyowut loolu mooy pas-pas bi ñuy dund tey. foofu lan moo fi jaadu woon
moo di ñu xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kuy dégg arab moo la gën a dégg arab te it lim wax du lum sos waaye lu ko borom bi waxyu la alquran ak sunna leena lu ci ne waxyu bu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala la kon bu ne borom bi tabaraka wa taala dana wàcc yow jullit bi gëmal ne dana wàcc mu des nag nan lay wàcce ci ban façon ak wàcciin wa ak bu wàccee fu muy nekk nga ne ko loola sama yoon newu ci xaw ma ko ndax yàlla waxuma ko te gëm naa ne ut ak mbindeef dara kon ak wàccam ak wàccu mbindeef mënta bokk bu borom bi tabaraka wa taala saxalee ne moom dafa am li ñuy tudde loxo yadullahi fawqa aydihim yow jullit bi saxalal ne am na loxo waaye bul ne daanu roog loxo mbindeef ndax ni nga nangoo ne moom borom bi tabaraka wa taala am na jëmm te mbindeef yépp am jëmm ba noppi nga nangu ne jëmmam nu roowut ak jëmmi mbindeef nangul ne ay melokaanam itam noonu la am na ay melokaan waaye melokaan yi nu roowut ak yooyu mbindeef loolu moo gën nga dàq ko ne amu ko ànd ak ne mboolem ñiy taawil ñëpp ñiy jëfandikoo interprétation boobu yépp dëppoo nañ ci ne borom bi tabaraka wa taala am na jëmm pourtant nit ñi de fi ngeen jaar ba nangu loolu lu tax mun leen a nangu lele ndax ku ne amul jëmm rek moom kon dàq nga wujuudam maanaam da nga ne amut kon li nga ne amul jëmm da nga ne amut kon ñoom ñëpp ba noppi nangu ne ni jëmmam nu roowut ak jëmmi mbindeef kon kay nangul ne am na loxo loxoom nu roowut ak bu mbindeef dana wàcc ak wàccam nu roowut ak wàccu mbindeef wa hakada kon buntu boobu ci baabu nga saxalal yàlla lim saxalal boppam ba noppi nangu ne nag nu róolewu ko ak mbindeef toujours danaa di wax mbokk yi ne leen bokk ay tur taxul a bokk ay jëmm bokk baatu bopp danaa ci di joxe misaal lu baree bari bopp boo waxee bopp nit am na bopp am xar am na bopp aw nag am bopp puso sax am na bopp ay mbindeef la te ñëpp ay mbindeef ngeen su fekkee wuute googu moo am ci diggante mbindeef yi sunu borom tabaraka wa taala yi naka la nag diggante alxaaliq wal maxluuq diggante ki nga xam ne moo bi kooku bu saxalee boppam melokaanam nangul ne melokaan woowu sax la waaye nuróolewu ko ak kenn fa tabarakallah kon ñoo ko déggandoo kon son bi ku ko déglu da nga ci seetlu ay tuuma yoo xam ne mi ngi ko jëmale ci asaa'ira yi te saxut ay wax yoo xam ne da koy wax te boo ko déggee mën ngaa jàpp loo xam ne bokkut ak la am xam naa taxaw seetlu yi nga xam ne moom la ni waajee def dana ci gën a leer taxaw seetlu gi ñu ci njëkk a seetlu nag mooy ni muy waxe ak ni muy binde boo ko déggee day jéem a gëmloo nit ñi ne asaa'ira yi bokkuñu ci ahlu sunna wala gaa yi biddaa lañ loolu moom ci boppam loolu mu def biddaa bu bon a bon la wax ne asaa'ira yi biddaa lañ na xam nga asaa'ira yi bu ñuy wax ahlu sunna ñoo maturidi yi moom daanaka xel yi ñi maandu tey waxee xam-xam ca ñoom lay njëkk a dem ñoom ñii kay la ñuy nattabli ba xam ndax ci ahlu sunna lañ bokk wala déet kon ku taxaw di wax say wax ba mel ni da nga leen a boole ci ahlul bidaa kon yow loolee ngay def ci boppam bidaa la asalafu saalih ñu respecté lañ woon ci asalafu saalih ñoom asaa'ira yi ibnu xajar al asqalaani mi ngi nettali ne buxaari yi daana dimbandiku ci ñoom ci mutakallimoona yi boo demee ci tabyiinu kadibil muftari bu al imam ibnu asakir mi ngi nettali ne ibnu abi zayd al qayrawaani waxoon na benn waaye ne ko ibnu kilaab mi nga ne day nitug biddaa la nit li loo ko jenn wax joo xam ne manis na caa xamee ne nitug biddaa la te it xamuñu kenn ku ma sa wax ne ibnu kullaab mi ngi ci biddaa wax ne ibnu kullaab li ñu xam ci moom daal mooy ku ràngowoon sunna la di tontu ñi nga xam ne ñooy gaa yi biddaa yi nga xam ne ñooy jahmiya yi ak ñu dul ñoom ci gaa yi biddaa yi nga gis ne kon asalafu saalih ibnu abi zayd al qayrawaani ñoom ak ahlu sunna rafetlu la nga xam ne moom la asaa'ira yi doon def te asaa'ira yi itam bokk ci ñoom waaye dañoo féete woon di tontu gaa yi nga xam ne ñooy yàq di wax waxi biddaa loola ñoom dañ ko doon rafetlu waaye biñu demee ba nga xamee ne nag gaa yi biddaa yi juddu nañ ñu mel ni ñii ñu jamonoonteel tey ak ña nga xam ne ñoo doon seen salaf ñoom ñoo daan faral di dal ci kaw asaa'ira yi ñoom nag nekk gi nekk ci biddaa mooy waral ku nekk ci sunna
doo mën a jubóog ñoom ndax dañoo bokkut luñ ne. beneen taxaw seetlu biñ ci def itam mooy wane gi muy jéem a wane ne achaira yi dañoo wuuteeg asalafu saalih. loolu di wax joo xam ne tegewut fenn. benn ki koy wax xamul wala bu xamee nafiq la te benn wéefu ci. aqida bi nga xam ne moom la achaira yi yor mooy aqida bi nga xam ne moom la asalafu saalih yoroon. mooy aqida bi nga xam ne moom la saxaabatu rasul yoroon. soppiwuñ ci al madhabul ashari doonut lu ñu sos waaye lu ñu taxawal la ngir défendre dëgg gi nga xam ne moom la yonent bi jàngale woon saxaaba yi newoon ci ñi topp ci saxaaba yi itam newoon ci. boo demee ci al aqidatu taxawiya al imam taxawi mi ngi naan sun boroom wa taala an alxududi walgaayaati wal arkaani wal aadaai wal adawaati laa taxwihi aljihaadu sittu ka saairi almubtadaat. nga xam ne mboolem yi nga xam ne achaira yi bu ab texte jógee ci yàlla wala yonent bi ñu xamal nit ñi ne li muy nuru ci kaw kat ak lañ ca jublu bokkut daanaka texte bi tënk na ko ndax faw daal texte yi nga xam ne moom la ñuy tawil mbir lay doon moo xam ne day wane ne yàllaa ngi ci béréb mbaa day tuxu jëm jóge fenn jëm feneen mbaa dafa yor ay cër yooyu li ñuy tudde mutashabihaat yi. yooyu nag doonut aqida boo xam ne achaira dañ koo sos waaye aqida bu ñu doond la. Taxawi leeral na ko fii ci téeréem bi nga xam ne ma ngi cay nettali la nga xam ne Abu Xanifa te ñoom ak asalafu saalih ca la ñu newoon mbirum ay limite ak ay cër ay jumtuwaay ak ay wet loola jomb na ci yàlla. te achaira yi nag fu ñu amee jafe-jafe ak mubtadia yi nga xam ne ñooy wahabi yi ñi leen jiitoon ci yu mel nii yii rek la aqida bi nga xam ne mooy aqidatu ahlu sunna wal jamaa ci salafan wa xalafan moom la ñuy défendre. ñoom nag ginnaaw dañoo bëgg a saxal safaan bi ñu duñ mën a jubóog achaira yi. moo tax boo demee ci muidu niam subki mi ngi naa xanafi yi ak shafii yi ak maliki yi ak ñi nga xam ne ñooy ña gën ca xanabila yi ñooñu ñëpp ñu ngi ci gis-gisiinu ahlu sunna wal jamaa ci yoonu cheikhu sunna abul hasan al ashari yi. subki continué na ba ne sax wa bil jumlati aqidatu al ashari hiya ma tadammanathu aqidatu abi jaafar at-tahawi allati talaqaha ulamau al-madahibi bil qubul wa raduha aqidatan wa qad khatamna kitabana jam' al-jawami' bi aqidatin dhakarna anna salaf al-ummati alayha. nee na tënk bi daal moom mooy al aqidatu ashariya mooy aqida bi nga xam ne mooy aqidatu abu jaafar at-tahawi mooy bi ma doon liir ci ginnaaw aw dogit wu ci am solo la ab téere la nag moom dama caa lim rek loo xam ne daanaka tënk na aqidatul ashaira. moo tax sukki wax ne loolee rek mooy aqida bi nga xam ne moom la ashaira yi ne te aqida boobee nga xam ne mooy bopp taxaawi yi borom xam yi nga xam ne ñoo nekk ci ngir yi nangu nañ ko gërëm nañ ko. sun téere bi nga xam ne moom la ñuy tudde jamaal jawaami muy téere bu am solo nee na ña ngi ko mottalee aqida boo xam ne wane woon nañ foofee ne asalafu saalih ci aqidatul ashaira yooyu la ñu ne. kon di wane rek ne kii nga xam ne da doon jéem a wane ne asalafu saalih dañoo wuuteeg ashaira yi la muy wax rek tegu ko fenn indiwut yenn firnde yu koy waral. firnde yi ñu am yépp nga xam ne moom la ulamaul athar seere day wane ne ñoom lii ñu ne salafu saalih mësuñu caane waaye la ñu ne woon lu dëppoog aqidatul ashaira la. looloo tax bi mu agsee ci aqidatul laqaani te laqaani dafa tënk aqida bi nga xam ne moom la ahlu sunna masa yor ca salafu saalih ba fii ñuy waxee yow ginnaaw moom nekkut ca loola du mën a jubóog moom. kon daanaka mooy taxaw seetlu bi nga xam ne mooy ñetteelu taxaw seetlu bi ci taxaw seetlu yi ñu doon wax mooy wane gi mi jéem a wane ne laqaani yi lii mu ne bokkut ak li nga xam ne moom la ahlu sunna wal jamaa ne dem ba ne sax daanaka dañoo teg lu mel ni mu xel di ko ab réegal boo xam ne dañ koy weddee lu sax ci alxuraan ak sunna te loola demewut noonu danañ ci ñëwaat ci kanam pour wane ne
moom moo yor ay dégginam seenu ñàkk dégg arab ak seenu ñàkk xam-xam moo tax ñu defee ne texte yooyee loolee ñu foog lay tegtale waaye yooyu texte daa tegtalewul loolee laqaan yi loolu mu wax ne wa kullu nassin awhama tashbiha awwilhu aw fawwid warum tanziha loolu ahlu sunna ci lañ masane buñ ca nekkutoon taxaawi du wax leem wax ca ginnaaw moom mi nga xam ne moo doon enregistré ci téere aqidatu salafu saalih adawaat yeeg aada yeeg yooyu yëpp nusuus yi ko yor ñooy yi nga xam ne ñooy defeeloo nit ne yàlla daa nuroog nit yooyu képp ko tax a jóg leneen tax koo jóg yeneen texte yi nga xam ne bokkut ci mutashabihaat yi yooyu taxul laqaan yi di wax lii mu wax itam ulamaul athar loola lañu seere moo tax boo demee ci tabaqaatu shafiiya subki mi ngi naa i'lam anna abal xasan lam yubda ra'yan wa lam yunshi madhaban wa innama huwa muqarrirun li madhahibi salaf munadilun amma kanat alayhi sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne abul xasan susut am ngir doon naa ko waxaat ci ginnaaw defe naa jërul ñëwaat la saxaaba yi nekkoon rek loola la taxawalal ay lay ngir mën koo aar ci kanam gaa yi nga xam ne ñooy gaa yi biddaa yi tey indi lay yoo xam ne mën naa fitnaal nit moo tax mu ne wa aqaama alxijaja wal barahina alay loolu laqaan yi wax itam boo demee ci charh saxiix muslim moom ngay fekk al imaamu nawawi wax moom aalim athar bu mag la ñaari ngir yee muy benn ta'wil wala nga tafwid ta'wil nag mooy nga xool siyaaqul kalam maanaam wax ji nan la texte bi ñëwee fii nga xool la muy tegtale foofu ci maanaam moo xam ne yell na ci suñ borom nga jox ko maanaam moomee tafwid nag mooy maandu ca tafwid nag am na ñaari façon comme ni ko Yaafi' yi waxee ci téereem bi am na tafwid boo xam ne waa ji moom day nangu ne sifal ni ki yadullahi wala qadamullahi wala yu mel noonu nga xam ne moom da koy boole ci sifaatullahi doonte saxal na ne nag moom xamul maanaam yi waaye moom day wane ne lu sax la wane ne itam ci sifaatullahi la bokk waaye nag moom xamul maanaam yi am na koo xam ne nag moom ci mufawwida yi la bokk waaye kooka moom du ko boole ci sifaatullahi yi day nangu nag ne moom la yàlla lay wax moom dëgg la moom moo xamul lu mu waaye du tax mu lim loolee ci sifaat yi waaye lu mu ci mën a doon rek comme ci mën a doon mooy ki nga xam ne jëmmi baat bi da koy boole ci sifaat yi doonte moom saxal na ne xamul maanaam yi ak ki nga xam ne moom jëmmi baat bi dana xam ne lu son borom wax dëgg la waaye xamul maanaam waaye nag du tax mu limaale ko ci sifaat yi ndax amu ci ay preuve yu wane ni ci sifaat yi la bokk comme ci mën a doon rek mu fawwid nga mu awil nag moom jëmmi baat boobee day seet lu mën a tekk ci luxa te du yóbbu yàlla ci wutal ko ay cër mbaa ay béréb mu tekkee ko loolu te booleeg loolu maanaam moomee muy wax mu am ay xarina yuy wane ne maanaam mu wér la ndax moom itam dafa am ay sart ta'wil kenn sañu te wax rek ne lii la te amoo ci ay adilla yu leer kon lii ma wax rek wane na ne waa ji li mu doon wax naa gaa yi seenu xel dong la ñuy teg ne nangam loola amut mënu caa indi ay firnde doonte am xel moom kenn du ko dàq nag ci mbirum istidlal ci wàllu yu mel nii dinañ ci ñëwaat léegi sax ci kanam waaye nag faaw mu am luy wane ne loola jubluwuñ ca la muy nuru ca kaw nit ki nag mën naa jaar cim xel ba xam loola moom lu mën a ne la te loolu moom defe naa bu xooloon ay sëriñam sax dana xam ne mucc ñu ci ab texte ñu seenum xel wan leen ne jubluwuñ ci lii lee lañ ci jublu loolu naaw yi wax itam ne ta'wil ak tafwid ñaari ngir la yoo xam ne ahlu sunna ca lañ ne woon salafan wa xalafan du moom doo nga ko wax ulamaul athar moom lañu wax bu la neexee nga dem ci al-Qurtubi ca téere bi ñuy wax tazkar te téere boobu mi ngi ko taalif ginnaaw bu noppee ci tafsiram bi ak ginnaaw bu noppee ci téere boobu ñuy wax asna même ibnu abdul barri mi nga xam ne sax gars yi moom jàpp nañ ne mooy sirub làqatukaay buñ ca demoon danañ gis muy askan malik ak ta'wilu nuzul te booleeg di wane ne loolee mu wax mën naa ne boo demee ci tamhid ci xaaju juróom ñaareel bi page 143
3 kon muy Ibnul Jawzi muy Suyuti comme boo demoon ci téere mi ñëw al-Itqaan muy Bayhaqi muy Ibnu Hajar al-Asqalaani muy daanaka mën nga ne sax muy Ibnu Asakir muy mboolem ulamaa ul athar ulamaa ul xadis daanaka ku ci wax ci salaf saalih rek da nga xam ne la ñu lay tënk ba moom mooy ñu bari ci ñoom tafwid lañ gënoon a def waaye nag danañ saxalit ne am na ci ñoo xam ne ta'wil nañ ci misaal rek boo yemoon ci Fathul Baari Ibnu Hajar dana la waxal ne am na ci ñoo xam ne dañuy tafwid am na ci ñoo xam ne dañuy ta'wil te loolu sax nee na askan nañ ko ci Malik ibnu Anas mi nga xam ne mooy suñu imaam loolu dama ko wax yoonu gàttal rek waaye ma ne sax na koo gën a guddal waaye xëy na son bi la ñuy wañ ba àgg fenn fi kenn ku nekk mënoon nañoo liir say texte di ko wax ba même boo demoon rek ci ay ni ci umratul qaari leeral na ko kon ñaari ngir yooyu ngir yu siiw lañ ci ahlu sunna muy ta'wil ak tafwid ñaari ngir yi nag wahabi yi moom nekkuñu ci benn nekkuñu ci ta'wil nekkuñu ci tafwid ci as-sifaatul mutashabiha loolu nag moo waral coow li bari ndax dañoo nekkut ci sunna boo newut ci sunna nit nekk ci sunna faaw sa coow bari ndax da ngay jéem woon nit ñi ne la nga nekk wër na kon taxaw seetlu ñeenteel bi mooy wax gi mu wax ne ahlul hadis nekkuñu ci li nga xam ne moom la ashaira yi ne li may njëkk a laaj mooy ñan ñooy ahlul hadis dëgg la boo demee ci téere yi da nga am ñu tudde ahlul hadis waaye ñooñu nag taxut ñoom wahabi yi taxut gaa yi wax ñooñu ay nit lañ yoo xam ne ta'wil sax bariwut ci ñoom waaye nag tafwid a bari ci ñoom te bu ci ne nag nun nangu nañ ko nangu nañ tafwid nangu nañ ta'wil ahlul hadis googu itam bari na ci ñoo xam ne dañuy ta'wil boo demee ci Ibnu Abdul Barri ci Tamhid wax na ko nee na qaala qawmun min ahlil athari aydan innahu yanzilu amrahu wa tanzilu rahmatuhu maanaam xadiisu nuzul nee na ñu bari ci gaa yi xadiis yi nee nañ liñ ci jublu mooy du jëmmi wàlla yàlla ja mooy wàcc waaye mbirum yàlla mooy wàcc ak yërmandeem innahu yanzilu amruhu wa tanzilu rahmatuhu loolu nag lu bari ci waxi ni arab la gaa yi rek seenu ñàkk dégg arab day tax bu ku dégg arab waxee loo xam ne noonee la ko saxaaba yi dégg woon ndax saxaaba yi moom ajuwuñu woon ñu leen koy leeral ndax ay arab lañ biñ demee ba nga xam ne gaa yi biddaa yi fës nañ nag di ko dégg-dégg ni yu mel ni dégg ni gaa yi moo tax ahlu sunna indi mbirum ta'wil leeral leen ni leen lii ngeen foog ne moom lay tekki kat bokkut la muy tekki dëgg ndax jamonoy saxaaba yi moom soxlawuñu woon loolu donte yéen nag ta'wil amoon na ci Ibnu Abbas doon na ta'wil ak ñeneen même sax ñu topp ñoom Mujaahid da ngay gis muy ta'wil wacc ak Ahmad da ngay gis muy ta'wil maji'ullahi ñu bari da ngay gis rek Nadr ibn Shamil da ngay gis muy ta'wil manis naa lim ñu bari ci ñoom ñu ta'wil waaye li tax mu gën a bari ci ñi ñëw seen ginnaaw te seeni jamono bariwutoon noonu jamono jooju ay arab lañ yu kenn rëxul yoo xam ne yu dégg arab lañ boo ne yàlla day wàcc duñ ci dégg jëmmi wàlla juy jóge ci kaw di wàcc ci suuf ndax xam nañ seen pas-pas leer na xam nañ tamit ne wàcc arab dana wax ne kilifa def na nangam wala nangam def na nangam te fekk jublu ci jëmmam ji ci boppam moo ko def loolu dañ koo xamoon moo tax soxlawuñu woon loolu soxlawuñu woon genn yaatal gi waaye ginnaaw ñoom ñii ne ñëw nañ te dégguñu arab defee ne mën nañoo jàngal borom xam yi langue arabe bi nga xam ne ñu bari ci ñoom moom lañ nàmp booleeg ñoom ñi mën nañ leen a jàngal ay at jamono jooju la borom xam yi gën a leeral ta'wil ndax buñ ko deful musiba am ndax dañuy jàpp yàlla lu bukk rek nam demee ci ay textes yoo xam ne mutasaabihaat shaabihaat lañ yoo xam ne maanaam dëgg gone gu mel ni ñii mënuñu koo xam loolu moo indi woon mbirum ta'wil waaye ahlul hadith moomu ñooñu muy wax sax bari na ci ñoo xam ne comme ni ko Ibnu Abdul Barri waxee ci Tamhid dañuy ta'wil seen ngir mii nga xam ne nag moom la ñuy wax ni moo wér mënuñu laa wax benn imaamu salafi bu ko mës a fas
bu ñëwee ci lenn ci ñi nga xam ne ci as-salafu saalih lañ bokk bu jëloon ku mel ne Ahmad ibnu Hanbal boo demee ci aqida boo demee ci zamm ta'wil bi nga xam ne moom la ibnu Qudaama taalif da ngay gis ci benn texte bu mu tuxale ci Ahmad mu ne wa axbarani Ali ibnu Isa anna Hanbalan xaddathahum qaala sa'altu aba abdillahi an al ahadith allati turwa inna allaha tabaraka wa taala yanzilu kulla laylatin ila samaa'i dunya wa anna allaha yura wa anna allaha yada'u qadamahu wa ma ashbaha fa qaala abu abdillahi nu'minu biha wa nusaddiqu biha wala kayfa wala ma'na nee na sol nañ ko ne ko Hanbal laaj na Ahmad ibnu Hanbal xaddis yi nga xam ne mooy ñëw ñu naa yàlla day wàcc guddi gu ne te bokk na ci xaddis yi nga xam ne moom la sunu waa ji doon waxtaane tey wala day yàlla day teg ndëggoom ci sawara wala yooyu nee na Ahmad ne ko dañ koy gëm dañ koy dëggal tamit waaye nag naka la muy tekki nag loola moom dus ca dugg loola amu ko nga gis ne kon kii tafwid la kayfiya bi nga xam ne gaa yi dañ koo saxal da koo dàq maanaa mi nga xam ne gaa yi nee nañ ala zahiril lugha la Ahmad da koo dàq nga xam ne textu Ahmad bi daane na ngir wahabi bi min al alifi ilal yaa wala kayfa wala maanaa ñii nag dañuy wax ne kayfiya bi moom majhula waaye nag maanaa bi dañoo wax ne maalum te boo leen laajee maanaa yadillahi kenn du la ci tontu kenn koo xam ne mën nga koo laaj loxo bi yàlla lan la mu ne la lii la amul te loxo ci arab dafa am ñaar fukki maanaa ak juróom am na léeg-léeg mu nekk ci maanaam cër mën naa nekk jumtukaay mën naa nekk leneen mën naa nekk xéewal mën naa nekk kàttan mën naa nekk leneen bu dee ci arab waaye yedullaahi bi nga xam ne nee nañ moom la yàlla yor boo leen ko laaj fii ba suba dañ lay wër la waaye duñ ne la lii la loolu di wane ne kon ñoom suñuy mbokk lañ sax ci tafwid am na benn jour ma ci niqaas ci waxe bi ay naar man leen ahlan fii saaxati tafwid ndax mel na ni yedullaahi bi ngeen ne moom ngeen gëm mun leen a xamu leen maanaam te loolu rek mooy tafwid buñ demee tamit ci alfiqhul akbar da nga gis ne qurbullahi jegeeg yàlla abu xanifata da ko ta'wil nee na walaysa qurbullahi taala wala bu'duhu min tariqi tuuli almasafati wa qisariha walakin ala macna alkaramati walhawaan nee na boo déggee yàlla day jege wala day sori du cee gën ab distance a tax ñuy wax waaye li muy tekk mooy teraanga xam nga bu dee ci wax yoonu mbindeef yi buñ ne kilifa jege na ko mën naa tekki leneen lu bokkut ak da koo jege jëm loolu tam bu dee ci wàllu yàlla am na borom xam yuy dégg lu xaw a mel noonu teral gu yàlla teral nit wala yooyu tashrif wala yu mel noonu nga gis ne kon kii xurb moom tegu ko ci ala zahirul lugha bi nga xam ne moom la suñ gaa yi wax naa qaribun bi zaatihi comme niñ ko bindee ci seen téere yi daanaka ci gàttal saa yoo liyee texte boo xam ne ci asalafu saalih la bàyyi ko dana la bir ne ñii lañu nekk ak la salaf nekk nuroowut sax mu ko mën a bokk waaye nuroo def ko yedullaahi asalafu saalih dañuy wax gu leer ne du ab cër waaye dama ci fiqhul akbar bu abu xanifata nee na yedullaahi fawqa aydihim laysat ka aydi xalqihi wa laysat jaarixatan walaysat jaarixa loxo bi yàlla du ab cër kon ñoom teguñu ko ci ala xaqiqati lugha ndax kii wax ne yàlla loxo dëgg-dëgg la yor du wax ne du ab cër ndax loxo dëgg-dëgg moom boo ko waxee ab cër la ñu ñi njëkk a xalaat kon kooku benn saxal na ko ndax yàlla moo wax ne am na yedd waaye nag maanaam dëgg-dëgg moom xuus ca bu fekkee am na meneen maanaam moom xam itam du al xaqiqa lugawiya moom comme ni ko sun gaa yi di waxe bu dee itam mbirum
nekk yàlla béréb ak yooyu itam yàlla nekk ci béréb ak yu mel noonu itam bañ ko laajee dane law qila ayna allaha taala fa qaala yuqaalu lahu kaana allahu taala wala makaan bu nit ne ana yàlla nga ne ko yàlla nekk na te béréb amul lii lépp mi ngi ci fiqhul akbar bi nga xam ne ñoom ñu bari seen imaam yi reconnaître nañ ne Abu Hanifa daa ko taalif lii nag dama ko indi ngir wane ne ngir leeral rek sori goo xam ne sori nañ ko salaf gi nga xam ne ñoom la ñuy tuddoo ci wàllu pas-pas yi buñ delloo tamit ci i'tiqaadu tamimi bi nga xam ne moom la tamimi wax ne moo dëppoo pas-pas Ahmad ibnu Hanbal nga xam ne boo demee sax fa téere bay jeexe am na fu muy wax naa lu ñu wax lu lii loola du dëgg lii mooy li nga xam ne moo wér ne ci la Ahmad newoon Ahmad wax na ne mbirum ab largeur ak longueur muy tool ak ard ak talaay ak composé woo aw melokaan ak yooyu yàlla génn ci mbir yooyu maanaam yooyu doonut yoo xam ne mën nañu am ci sun yàlla ci yàlla nee na wa ahlu lugati wadaau hada al isma ala kulli di tuulin wa ardin wa samakin wa tarkibin wa suratin wa ta'lifin wallahu taala xaarijun an dalik kon fii gaa yi dañuy faral di wax ne gaa yi dañoo jël seenum xel waaye jëluñu ay texte dama leen di laaj Ahmad ibnu Hanbal moom kon ndax am na benn texte bi wane ne yii mu wax nii nga xam ne da ko wax gu leer ne yooyu amut ci yàlla lii nag dama koy wax rek ngir wane ne am xel yàllaa ko may doomu aadama da cee am loo xam ne am xel mën naa xam donte sax nag asaari yi sukkandikuñ ci xel kese xel yu ànd ak ay texte lañ yor fu ñu la waxee xel rek dañ lay wax al adilla al aqliya waaye itam dañu indi li gën a bari al adilla naqliya waaye am xel buñ ne yàlla du lekk ndax moom wax na fenn ci alquran ne du ma lekk buñ ne yàlla du tàyyeel ndax wax na fenn ci alquran ne man du ma tàyyeel waaye boo boolee al adilla al aqliya ak an naqliya danañ la wan ne la yooyu yu jomb ci yàlla lañ ndax ay naqaais lañ buñ ne yàlla wopp na wala day fàtte wala nangam fi saasa doonte am na texte yoo xam ne ñëw na ci alquran nasullah fa nasiyahum wala marida abdi wala yooyu da ngay daal di xam ne jubluwuñ ci loolu doonte amu woon sax benn preuve bi wane ne loola amut da ngay daal di xam ne loola moom duun ko kon ñi nga xam ne ñooy tawil te weesuwuñ loolu dañu am ay addila yu wane ne texte bii lii muy nuru ci kaw doonu ko weesuwut foofu boo demee tamit ci fi muy waxee yadullaahi da ngay xam ne yadullaahi bi nga xam ne moom la Ahmad saxal ak bi waxee bi wax du benn ndax nee na ñaari loxo yàlla laysataa bi jaari xatayni wa laysataa bi murakkabatayni wala jismin wala jinsin min al ajsaami wala min jinsil maxduudi wa tarkibi wal abaadi wal jawaarix loxo bi yàlla bi muy saxal moom doorut boo xam ne daa composé wu doorut ab cër du aw yaram doorut lu ñu limité doorut lu composé wu doorut loo xam ne da nga naan leen laa ngi ni leen laa nga nële kon du al yad al xaqiqiya bi nga xam ne moom la wahaabi yi wax muy ala zahiri luga boobu moom kon doonu ko lii rek di wane ne ñoom dañoo jëm soow salaf saalih boo demee ci aqidatu Ahmad bu Tamimi tamit boo demee ci al istiwaawu loola rek nga fay seetlu daa la wan ne la waxut mbirum béréb waxut mbirum jëm yàlla ju laalanteeg aras wala ju dajeeg moom wala yàlla sopp ko na melan aba aras yooyu yëpp da koy daal dàq nga xam ne kon moom li muy wax ak li ñuy wax yàlla ak yéeli waaye ngir réeral nit ñi ak nax nit ñi dañu jéeg-jéeg rek tudd kilifa gu mag daal ne wax na leen wax wala noo dëppoog ñoom taxaw seetlu juróomeel gi mooy waa ji daa fekk ñi nga xam ne ñooy mushabbiha yi nga xam ne ñooy nuróole yàlla ak mbindeef yi mu leen di tudde ahlu sunna boo demee ci Fathul Baari yi
wàllu nuzul googu Ahmad doon wax bi ci ibnu xajar al asqalaani ak seedane qawluhu yanzilu rabbuna ila samaa'i dunya bu ko waxee ba noppi dane wa qad ixtulifa fi maana nuzuli ala aqwalin fa minhum man xamalahu ala zahirihi wa xaqiqatihi maa ngi jéglu nag soñ mi nee na fa minhum man xamalahu ala zahirihi wa xaqiqatihi wa humul mushabbiha nee na am na ci ñoo xam ne dañoo wax li wahabi yi wax mooy an nuzul ala zahiri lugati wa xaqiqatiha ibnu xajar nag nee na ñooñu mushabbiha yi ñooñu ñi nga xam ne ñooy fekk yàlla ñu nurale ko mbindeef ñooñu moom ci gaa yi bi daay lañ bokk. booy demee tamit ci al-Qurtubi ci ayatul istiwa ci suratul baqara bi mu indee aaya ba noppi dañu wa hadihi al ayatu min al mushkilat wa après mu ne ñi nga xam ne ñoo ne ala zahirihi nga xam ne aaya bi nee nañ ci ni saay si mel ni la mel istiwa nee na ñooy mushabbiha yi kon moom ñi muy wax ahlu sunna bu dee waa ahlu sunna ñoom mushabbiha lañ leen di wooyee ñooy ñi nga xam ne dañoo fekk bindeef ñu nuroo lekkoog yàlla waxuma nag di leen boole ci ahlu sunna waaye ci gaay bi daay sax lañ bokk mooy li ma doon wax ci ginnaaw rek boo nekkee ci biddaa doo mën a jugóog waa ahlu sunna faaw nga xas leen faaw nga sosal leen faaw nga waxal leen loo xam ne waxuñu ko waaye nag bu soobee yàlla lépp luñ ci dégg noonu danañ ko wekki buñ koy wekki itam duñu wax na mu waxee moom mooy wax yoo xam ne da ngay wax di dem rek waaye li nga wax doo ko layal sam xel ngay tararare yi dem rek te doo ci indi ay preuve la nga xam ne Ibnu Hajar nett leen la ko ku ci mel ni Awzaa'i yi ñoom muy as-salafu saalih boo demee ci béréb bii may wax ak ñeenti borom ngir yi te mooy Abu Hanifa ak Malik ak Shafi'i ak Ahmad du lu mel nii nga ne ci saayiram la ne comme ni ko Wahhabi yi ne waxee te lii Ibnu Hajar di wax nag romboon naa ko ci ginnaaw du moom doo ko koy wax boo demee ci ulama wal athar ku ci wax rek te tudd as-salafu saalih da nga xam ne la ñu nekkoon ak lii Wahhabi yi nekk bokkut la ñu nekkoon ñun ñii ñoo ca ne waaye ñoom nekkuñu ca taxaw seetlu juróom-ñeenteel bi mooy tuumaal gim tuumaal nit ñi ne ñi nga xam ne nee nañ yàlla du jëmmam ji mooy wàcc waaye malaaka mooy wàcc nee na dañ koo teg ci seenum xel maanaam dañ ne daal jëmm yàlla wàcce moom mooy jëmm yàlla jóge ci kaw ñëw ci suuf ñu ne loola mënta ne loolu nag sos bu mag a mag la moom ndax ñi ma gis ci borom xam yi ñi koy wax loola waxuñu ko ñooña dañoo wax ne mën nañoo wax ne yàlla def na nangam fekk du jëmmam jëm moo koy def waaye da koy deflu bu dee wàccu malaaka gii sax nag moom ab xadis lañ sukkandikoo dinaa ko tudd léegi waaye am na ci yoo xam ne lu mel ni woote yàlla yooyu dañ ci faral di wax lu mel noonu Qurtubi boo demee ci tazkira nee na loolu wuute wut ak làngu arab xëy na Ahmad Lo ñoom ñi dañoo déggut arab xamuñu itam ni naar yi waxee te noppiwuñ mooy leen yóbbi wax ju bari ji nee na ومثل ذلك سائغ في الكلام غير مستنكر ومثل ذلك سائغ في الكلام غير مستنكر أن يقول القائل نادى الأمير وبلغني نداء الأمير كما قال تعالى ونادى فرعون في قومه وإنما المراد نادى المنادي عن أمره loolu mën a am la manis naa wax ne buur bi woote na wala buur bi agsi na ci man fekk du jëmmi buur bi nga dégg kàddoom waaye ndawam nga dégg kàddaw comme ni Yàlla waxee ci alquran ne Firawna woote na ci aw nitam waaye lañ jublu mooy am na ku ko wooteel waaye waxuñu ne moom dong moo doon taxaw di wër mbedd yi naa kay leen ne Qurtubi nee na wa huwa ka qawlihim aydan qatala al amiru fulaanan wa daraba fulaana nee na mi ngi mel ni rek ñu nit ñuy waxee na buur bi rey na sàngam rey na diw wala dóor na diw du buur ba moo jël yadoo di ko dóor mbaa moo jël jees ji di cor fi ne fii ci Sénégal rek dañuy wax Macky Sall tëj na Karim Wade waaye ko ne xam na ne que doon jàpp di tëj ak di féexu nag moom mën naa am ab policier la wala muy brigadier waaye du jëmmi Macky moo deman
kon liñ bëgg a wax rek moom ci ndigalam les koy defee te du teegin sax ci luxa dong li ñuy sukkandikoo waaye dañuy sukkandiku sax ci inte gisoo boo xoolee xutb bi nee na waqad warada fi saxiix al ahadisi anna al malaikata yunaadoona ala ruusi al ashhad nga gis ne kon xadis yi rot di wane ne malaaka yi dañuy woote xutb bi mi ngi koy indi ginnaaw bi mu waxee loolu nag la ñu ñëw ci li nga xam ne moom leen Ahmad tuumaal ne dañoo wax ne yàlla mënut a jóge ci kaw di wàcc ci suuf te doonte loolu yi nag lu jomb la waaye fii moom dañoo sukkandikoo sax am asar Qurtubi nee na wa mithluhu ma jaa fi xadis tanazuli mufassaran fi ma axrajahu an-Nasaa'i an abi hurayrata radiyallahu anhu wa abi sa'iid qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna allaha azza wa jalla yumhilu xatta yamdiya shatru al-layli al-awwal thumma ya'muru munaadiyan yaqulu hal min daa'in yustajaabu lahu hal min mustaghfirin yughfaru lahu hal min saa'ilin yu'taa saxaxahu abu muhammad abdul xaq. xam nga ne ci xadis yi wax ne yàlla day wàcc da ci am yoo xam ne day ñëw ne yanzilullahu wala mu wax lu mel noonu waaye nag comme ni ko iraqi waxoon ci alfiya ba noonu wa xayru ma fassartuhu bil waaridi xadis leen li day firi leen li am na ci xadis yoo xam ne daa ñëw leeral ne lay wàcc kat malaaka la yooyu nag ñi wax ne malaaka ya wàcc ci la ñuy sukkandiku moom la Qurtubi def fii moo tax mu ne li ñëw mufassiran am na ci xadisu tanazul boo xam daa ñëw di firi loolu naam sax bu yemoon ci yàlla day wàcc rek dëqonte wut ak malaaka wàcc comme niñ ko waxee woon léegi ci ginnaaw yu mel noonu dafa am ci làng tamit boo déggut arab nag da lay jaaxal waaye xadis bi sax beneen xadis da koo firi kon fii moom tarjiix ak yooyu amu fi place xadis bi beneen xadis moo ñëw firi ko moom la Qurtubi wax tamit waxut la neen moo ne yàlla day bàyyi ba xaaju guddi bu njëkk bi dem mu digal luy woote loola di woote kon xadis boobu firi na bële boo demee ci tafsirul Qurtubi tamit nee na waxad ixtulifa fi ta'wilihi wa awla ma qiila fihi ma jaa fi kitaabi nisaa'i mufassaran an abi hurayrata wa abi sa'iid radiyallahu anhuma qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna allaha mooy li ma wax ci ginnaaw wax na ko ci tazkira waaye wax na ko ci fa tafsiram bi sax tamit moom Qurtubi kon te xadis la boo xam ne borom xam bu xadis bu mag muy Abu Muhammad Abdul Xaq wéral na xadis boobu ci Nasaa'i wéral na ko muy xadis bu leeral ne lay wàcc di woote loola du jëm yàlla ji waaye malaaka mu yàlla yabal la kon looloo tax Qurtubi ci tafsiram bi mu ne wa huwa yarfa'u al-ishkaal wa yuwaddihu kulla ihtimaal loolu mu wax ju leer la joo xam ne amatut lu ñuy laam-laamee wa yuwaddihu wa anna al-awwala min baabi xadfi al-mudaafi ay yanzilu malaku rabbina fa yaquul kon xadis bi nga xam ne moo naan yanzilu llaahu kon dañoo dagg mudaaf rek waaye tekkiwul ne jëm yàlla ja mooy wàcc kon noonu arab da koy waxe wala sax da koy waxe day waxee noonu waxuma la arab kon boobu xadis ñëwee leeral mbir ma loolu iskaal amatul foofa kon Ahmad bu ne gaa yi dañoo jékki-jékki wax lee te amuñuy dalil loola du wax ju wér wax la joo xam ne boo delloo ci texte gaa yi loola day tuxu loolu Abubakar ibnu Fawrak boo demee ci Fatxul Baari ibnu Hajar tuxal na beneen riwaaya boo xam ne yunzalu maanaam ma ne am malaaka la ñuy wàcce waaye boobu beneen riwaaya la buy tegtale itam buy gën a dëgëralee Qurtubi wax nga xam ne riwaaya la beneen boo xam ne yunzalu ci boo xam ne sax yunzalu la ñëwee waaye ñëwut yanzilu nga xam ne dees na wàcce la kon mu mel ni kon am na lu ñuy wàcce loola kon boo ko boolee xaddis bi ak yeneen addil la day daal di dëgëralee Qurtubi ñoom di wax kon doonul rek ne gaa yi dañoo tëb wax ko noonu te amuñuy dalil ta'wil nag doon naa ko wax ci ginnaaw boo gisee mu gën a bari ci salaf doonte ci xalaf ci ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw salaf saalih jamono yee bokkut boo demee ci qaar yi ci mirqaatul mafatih
mi ngi koy leeral mi ngi leeral ne ñi nga xam ne ñoo gën a salaf jubluwuñ ci ne dañoo bëgg a wuteeg asalaf saalix nañ daan def waaye dañoo toll ci jamono joo xam ne lor moo ko waral ndax ñu bare bari ci ñu mel ni wahabi yi muy mujassima yi ak jahmi yi ci kuréel yi nga xam ne kuréel yu réer lañ dañoo bari boo lekk nit ñi nga xam ne seen aloo soriwuñ mën nañ leen a réeral ñu bëgg a leeral ne texte yi di nurulee ñu dëgg-dëgg du loolu waaye fekkoon nañ ci jamono saxaaba yi la du ko aaji ndax ñoom xam nañ maanaa yooyu texte waaye ginnaaw ñu ko xamul nag dañoo ñëw dana aaji kon ñu leeral qaari nee na am na ci ñu ko wax sax nee na اعتذر كثير منهم وقالوا لو كنا على ما كان عليه السلف الصالح من صفاء العقائد وعدم المبطلين في زمنهم لم نخط في تأويل شيء من ذلك buñ newoon ci jamono yi nga xam ne moom la jamono yi salafu saalix nga xam ne pas-pas bi set moo amoon ñuy yàqkat yi bëri wutoon ci seen jamono kon duñ ta'wil dara ci yi nga xam ne moom la ñuy ta'wil waaye boo demee boo ko bàyyee noonu ci jamono jii ahlul bidaa ak gaa yi nga xam ne xamuñu bari la ñuy wax kon nit ñi mën nañoo nit ñi nga xam ne seen aloo soriwul mën nañoo defee ne la ñuy wax dëgg la qaari nettali na fa itam ñenn ci salafu saalih ñoo xam ne nee nañ ta'wil nañ ku ci mel Awzaa'i ak Sufyaanu Thawri nee na Sufyaan ta'wil na al istiwaa bi qasdi al amr yaay jublu mbiram kon ak Jaafar Saadiq ak ñeneen am na ñu tudd foofu ñi nga xam ne ñoo ta'wil ci salafu saalih bu dee ñi nga xam ne dañuy wax ne yàllaa ngi ci wet sax bu dee ku mel ne Iraaqi moom day wax ne ku ci mel ni nee na Abu Hanifa ak Malik ak Shafii ak Ashari ak Baqilaani ñu ci bari wax nañ ne moom ku koy wax sax moom dañ lay génn diine yi ci boppam moo tax ñuy wax mu'taqidul jihati kaafirun kama sarraxa bihi al-Iraaqi wa demee ci Mirqaat al-Mafaatih Qaari wax na ko nga xam ne kon waxi Iraaqi bu fekkee wér na ni kon noonu lañ ko waxee la muy tekki mooy ñoom wahaabi yi waxuma sax di leen boole ci ahlu sunna waaye seenu njullit la ñuy xool kon mbir yi noonu la demee lëntal la waa ji def waaye la mu wax tegu ko ci ay firnde am na nag la neen lu mu wax loo xam ne danañ ci ñëw dañ doon bañ sax sama bi gudd waaye xam naa ne faaw mu gudd muy ginnaaw nangu génne yàlla am na jëmm te jëmmam bukkut ak jëmmi ñi ci des lu tee ngeen nangu ne am na loxo ab loxoom bukkut ak loxo yi ñi ci des loolu nag bala ñu koo tontu xam naa ñu ngi ñëw ci tontu ko léegi waaye dañu leeral ne sifaatullahi dafa am ñaari mbir daf cee am yoo xam ne am na borom xam yu ko boole ci sifaat yi waaye ne dañuy taxawu maanaam nga xam ne duñ wax ne maanaam lii la comme loxo bi yàlla ndax ron na ci alquran ak sunna waaye ahlu sunna moom comme ni ma ko rombe léegi duñ saxalal yàlla ay cër kon xam nañ ne loxo bi moom la neen la waaye du loxo bu mel boo xam ne ab cër la li nga xam ne maanaam mooy aljaarixa wala al udu waaye ngir bañ a wax ne maanaam lii la di juum moo tax ñu bari ci ñoom dañuy def tafawut maanaam xam ne daal dëgg la waaye dañ ci jublu dëgg-dëgg moom xamuñu ko am na weneen yoon waxante dañ koy tawil seet ne loxo kat arab dana ko jëfandikoo te jublu ci kàttan kon nañ jàpp ne kàttan lañ ci jublu am na ci sifaat yoo xam ne nag moom bokkut ci mutashabihaat yi ndax benn maanaa dong la mën a am lu mel ni samaroog basaroog yu mel noonu gaa ñi nag bu leen ahlu sunna keppee ci ay lay ba nga xam ne mënatuñoo dem dañuy tëb daal ne ginnaaw saxalal ngeen yàlla jëmm te xam ngeen ne jëmmam bokkut ak jëmmi ñi ci des lu tee ngeen saxalal ko ab loxo boo xam ne du bokk ak loxo yi ñi ci des waaye tontu li lu gàtt gàtt la dañ leen di wax ne yéen da ngeen a xiyaas ñaari mbir yoo xam ne bokkut
ndax buñ delloo ci luxa xam nga noonu sax asaa'ira yi noonu ahlu sunna noonu sifaatullahi dañuy wax ne maa dalla alayhi dalil loo xam ne am na nga tegtal bi wane ne noona la waaye waxuñu sax ne luxa mooy sunu delluwaay ci mbirum yàlla waaye buñ delluwoon ci luxa rek gaa ñi daanu ndax ci seen lay yi nga xam ne defe nañ ne dara la te du dara du sax moo ko sos téeri sëriñam yi moo ko fees xeetu lay wi waaye dañ ko dajji léegi sànni ci seen kanam tontu lu yomb la mooy dañoo boole yu bokkut bu dee jëmm te bokkut ak aw yaram bu dee azzaatu ci arab te loolu la ñuy faral tekkee jëmm ci wolof ci wàllu yàlla bu dee ci arab mën naa nekk loo xam ne jëmm la maanaam loo xam ne daa amu yaram waaye mën na koo bañ a doon tamit buñ saxalee yàlla ne am na jëmm tekkiwul ne aw yaram la am ndax azzaatu ji nga xam ne moom ngeen di firee jëmm ci wolof bu dee ci arab mënees na ko wax loo xam ne jëmm la waaye mënees na ko wax loo xam ne itam du jëmm kon mën nañ ne nangam am na zaat te du am ay cër bu dee ci luga mën naa ne bu dee ci sharia it mën naa ne moo tax boo demee ci at-taarifaat li sharif day wax ne wal farqu bayna zaati wa shaxs أن الذات أعم من الشخص لأن الذات تطلق على الجسم وغيره kon الذات bi nga xam ne moom la ñuy tekkee jëmm bu dee ci làkku arab mënees na koo wax loo xam ne jëmm la waaye mënees na koo wax loo xam ne du jëmm bu dee ci luxa itam xaqiqa man day tekki xaqiqatu shay dëgg-dëggi mbir ma boo dee xool lisaanul arab ak wala mu'jamul wasit wala tahzibul luxa même sax azhar yi nett li na ko jële ko ci ibnul arabi yooyu yëpp da ngay gis ne kon azzaatu mën naa nekk loo xam ne du jëmm bu dee istilaaxan tamit ci istilaaxul mutakallimiina loolu itam même maanaam mi la boo demee ci nawawi ci tahzib mi ngi naa fa muraaduhum bi zaati alxaqiqatu wa hada istilaaxul mutakallimiin wala boog wa hada istilaaxun lil mutakallimiin dem na sax ba ne qaalahu alfuqahaa wal mutakallimoon ci fin texte bi kon zaatu shay xaqiqatuhu loolu nag tekkiwul ne loola daa forcément daa war a doon jëmm kon yàlla am na jëmm xam nañ ne jëmm yàlla bokkut ak jëmm ñi ci des waaye nag jëmm yàlla doonut loo xam ne boo wanee ala xaqiqatiha wala zaatun xaqiqiya day wane ne loola yaram la bu dee loxo ki tànk ak yooyu nag demewul noonu yooyu moom bu dee ci luxa bi ngeen ne zaahirul luxa la loola wax ne loxo dëgg la wala ab tànk dëgg la te loola du yaram daa mënta ne kon da ngeen a yemale ñaar yoo xam ne dañoo bokkut kon loolu daanu ngeen foofu loxo bari na ay maanaa ci luxa ibnu xajar al asqalaani boo demee ci fatxul baari indi na ca lu man ñaar fukki maanaa ak juróom yoo xam ne bu ci ne loxo la bu ci ne arab dana ko wooye yeddu waaye yéen bi ngeen ne mooy xaqiqatul yedi loxo ala xaqiqatiha loolu lañ bëgg ngeen wax ñu ban ngeen ci tànn ci maanaa yooyee mu yor ndax ab cër la wala ndax leneen la li ñu leen di laaj maanaam yeddu bi ngeen saxal moom lañ leen di laaj kon bu ngeen tëbee ne bu ngeen saxalale yàlla ji mën koo saxalal loxo bu bokkut ak moom li ñu leen di wax mooy yéen da ngeen ne loxo ala zahiril luxa wala ala xaqiqatiha ñun nag biñ ci xam moom mooy ab cër ndax yeneen maanaa yëpp majaas la te yéen ne ngeen du ngeen saxal majaas kon boo nee loxo dëgg jëmmi ji am na jëmmi dëgg yàlla buñ ne yàlla am na jëmm dëgg kon war ngeen mën saxal ne am na loxo dëgg te loxo dëgg moom ab cër la kon yaa ngi xiyaas loo xam ne bokkut ak lee loxo dëgg doonte yéen nee ngeen du forcément ab cër la war a doon loolu moom tanaqut bu ngeen def rek la weesuwul leneen wala boog ngeen wax ñu loxo bi ngeen saxal man nag ay at maa ngi koy laaj waaye kenn tontuuma ci ginnaaw du ab cër lu mu doon maa ngi koy laaj ay ati at waaye daa mel dañuy wër-wërloo daa mel taqiya bi ñuy wax cheikh yi daa mel ñoo leen ko dàq mooy fas loo xam ne doo ko ñemee wax ba léegi itam noonu la ñuy waxee ne ginnaaw yéen xamuleen lenn loo xam ne mi ngi dund te amutu yaram war ngeen a mën a saxal ab loxo boo xam ne du ab cër tamit ndax yii dund yëpp saxal ngeen yàlla day dund
te mbooleem liy dund aw yaram la am xamuleen leen luy dund te yurtu yaram kon lu tax mun leen saxal loxo boo xam ne du ab cër doonte sunu waa ji moom gisuma sax muy dàqal yàlla ay cër moom foofu itam lañ leen waxoon fële rek lañ leen di wax mooy qiyaas ma al faariq da ngeen boole yu bokkut xam nga alxayaatu moom ci luxa menn maanaa la muy dund bu dee fii ñu koy waxe bokk mooy safaanum dee bu dee yeddu nag daa am maanaa yu baree bari te yéen waxu leen ñu ban ngeen ci saxal da ngeen ne loxo dëgg ngeen saxal te mun leen ñu wax bu mu ci yi nga xam ne nee ngeen xam ngeen maanaa mi te nit lu ma xam war na koo mën a wax man sifaat yi nga xam ne saxalal naa ko yàlla boo ma ko laajee ma wax la boo ma noon as-sam'u ma maanaa ma ne la idraakul masmu'aat boo ma noon al-basar ma ne la idraakul mubsaraat yeneen sifaat yi yëpp boo ma ci laaj ma ne la maanaa mi lii la waaye yéen bii da ngeen loxo dëgg ngeen ko saxal te buñ leen ndax ab cër la ngeen di wër-wërlu kon xiyaas ngeen mbir yu bokkut loxo dafa am maanaa yu bari te yéen waxu leen ñu ban maanaa ngeen ko ci saxalale yàlla ndax moom alyadu képp moom doyut faaw nga wax ñu bay maanan ala hadihi alyadu allati tusbitunaha ala ay maanan ndax maanaa yi mën a yor daa bari ab cër ci la bokk am na yeneen tamit te yéen nee ngeen xam ngeen maanaa mi waaye ay at maa ngi koy laaj kenn tontu ci kon boo ko xiyaasee ci mbirum dund ne luy dund lu ne aw yaram la te loolu sax dina ci ñëwaat xiyaas nga lu bokkul ndax lee meen maanaa la yor lee daa yor ay maanaa yu bari wax gi ñu wax ne luy dund loo xam ne day dund lu ne itam foo ko gis aw yaram la loolu du wax ju wér waaye demee ci tahzibul lugha nee na qaala abu daawud qaala nadr wa qaala nadr ruuxaaniyuuna arwaaxun laysat laha ajsaam nee na ruuxaaniyuuna ay ruu la ñoo xam ne amuñu ay yaram wala yuqaalu li cheyin min alxalqi ruuxaaniyun illa lil arwaaxi allati la ajsaada laha mithlu almalaaikati wal jinni wa ma ashbahaha nee na dara ci mbindeef yi dis ko wax ruuxaani lu loo xam ne ay ruu la ñoo xam ne amuñu ay yaram comme malaaka yi ak jinne yi ak yu ni mel amma zawaatul ajsaadi fala yuqaalu lahum ruuxaaniyun qultu wa hada alqawlu fi ruuxaaniyiina huwa saxiixu almuctamad nga gis ne kon malaaka yi xeeti jinne yeeg yooyu ñu ci bari mu ngi leen di wax ne amuñu ay yaram te lu am lañ kon waxuñu ne luy dund lu ne rek wax ne luy dund lu ne daa war a amu yaram loolu ki ko wax sax daa war a indi ab dalil kon du wax ju tege fenn ginnaaw am na lu mën a dund te yurtu yaram kon bu leen waxati ne ginnaaw luy dund lu ne dafa war a amu yaram ndax loola luxa saxalu ko sharia saxalu ko kon dara mën nay dund te amutu yaram comme ni ko kilifa gi rombe léegi bokk na ci subahaat yi ñuy wax tamit ngir bëgg a défendre seen biddaa boobu wax ne sifaat yi ñooyam sifaat yi nga xam ne moom lañu faral di tudd ci téere yi ñu ne benn lañ lu mel ni aliyadoog asaaqoog yu mel noonu ñu ne ñoo qudratoog iraada ak sama ñoo bokk ci wet yëpp loolu wax naa ko léegi sax ci ginnaaw duñ benn ndax sama ak basar ak baqaa yooyu moom mooma laa ma ne la maanaam lii la tayit laa taxtamilu illa maanan waaxidan bu dee nag yeddu ak saaq ca ña koy saxal yooya baat boo ci jël rek yorul menn maanaa ak istiwa am na fukki maanaa ak juróom yu bokkut yoo xam ne ki koy saxal danaan mii laaj ci saxal bu dee yeddu am na ñaar fukki maanaa ak juróom bu dee wacc fa tamit am na maanaa yu bari waaye seen wax jooju sax dafa wérut ndax dañuy bëgg a wax ne bu ngeen ne loxo ab cër dong la mën a doon ñu ne leen dégg kat bët dong nga koy nopp nga koy def bët tamit mooy gis kon yéen itam ginnaaw saxalal ngeen yàlla ab gis ak dégg kon yéen itam da ngeen di saxal ay cër ndax nopp ak bët ñoom itam ay cër lañ waaye nag wax la joo xam ne wérut dégg ak ab nopp du benn gis tamit ak bët du benn nopp ak jumtukaay la ngir dégg bët tamit ak jumtukaay la ngir gis
waxuma la sax yàlla waaye mbindeef sax mën naa gis te du gise bët alquran nee na maa kadabal fuaadu maa raa kooku foofa xola fa gis kon gis mbir la jumtukaay ga ñuy gise mbir la du forcément balaa mbir maa mën a am day aaji jumtukaay ga ñëw kon loolu rek daane na seen wax jooju wax it mën naa am ci lut gimiñ ndax yenn mu'jizaat yi sax da ngay gis ñu ne yonte di wax na ak loo xam ne jamaat la kon kooku waxi wut gimiñ kon maanaam mbir la jumtukaay gi ñu koy defee mbir la doomu aadama moo am ay jumtukaay yu mu koy defee waaye jumtukaay yooyu ak mbir ma du benn xar baax mën naa am sax mu gisee loo xam ne du jumtukaay googee boo demee ci alfuruq lil askari danaan alfarqu bayna albasar wal ayn an al ayna alatu albasari wa hiya alxalaq nee na li teqale diggante basar ab gis ak bët mooy jumtukaayu gis wal basaru ismun li ru'yati li isim la ngir gis gi moo tax dañuy wax na wa li hada yuqaalu ihda aynayhi amya wala yuqaalu ihda basarayhi ama moo tax dañuy wax na kenn ci ñaari bëtam daa gumba waaye duñu wax ne kenn ci ñaari ab gisam daa gumba ndax duñ benn kon diggante gis ak bët du benn gis daa am maanaam mu leer bët moom jumtukaayu gis loole rekk la bët bu gumba woon itam du tee ñu di ko woowee bët waaye nag gis ko mu amatu ci kon loolu muxaalata la boo xam ne dañ koy def ngir jéem a daw li nga xam ne ahlu sunna ilzaam nañ leen ko te mënuñu cee génn bu dee lu mel ni xadam ak yedd ak saaq ay cër lañ ak i xaaj ak i jumtukaay bu fekkee ala xaqaiqiha lugawiya lañ al wadaiya bu fekkee du loolu wax leen ñu lumu ñun kay ñun loolu rek lañ soxla nee leen ñu lii la li maanaam yi lañ ci jublu noonu ginnaaw ne ngeen xam ngeen ko bu ngeen ko xamut tamit ñu ngi leen ci invité ci kërug tafawit ndax kon mu fawir da ngeen benn ngeen mën ñu ko wax wala ngeen bokk ci mu fawir da yi rek lu mu si mën a doon moom baax na bu dee lu mel ni daata yooyu nag moom ak gis ak sama ak kalaam ak yooyu loolu lu mën a am la te ay cër du am ndax bokkuñu lu mën a am la itam te aw yaram du am kon lii lenn la ci yenn lënt yi nga xam ne góor si defoon na ko may leeral nag ne jeexal ne tawil googu muy bañ moom lu ñu dëppoo la boo demee ci ar risala ila ahli saxar ak ci al iqnaa lil faasi am na ci sifaat yoo xam ne wala al iqnaa lil faasi da nga gis ne lu ñu dëppoo la maanaam ahlu sunna dañoo dëppoo ci tawil ar risala bu abul hasan al ashari boo ci demee da nga gis mu ne ar rida ak al ghadab ahlu sunna dëppoo nañ ci ne seen maanaa du ni ko wahab yi tekkee tey iraadatuhu li naimihim maanaam ci misaal bu dee rida loolu lay tekki bëgg gu leen yàlla bëgg a jox xaalis xéewal bu dee ghadab tamit safaan bi la bu dee majiullahi itam comme ni mu newee ci tamhid bu ibn abdul barri ak ci al iqnaa jubluwuñ ci ne jëmm yàlla ja mooy toxu mbirum béréb itam boo demoon ci alfarqu bayna al firaq bu al baghdadi da nga gis ne nee na jullit ñi dëppoo nañ ci ne yàlla béréb du ko peeg kon loolu la muy tekki rek mooy tawil moom ahlu sunna dañ caa dëppoo comme ni ko Qaadi Iyaad waxee tamit ci Sharh Muslim li Nawawi nusuus yi nga xam ne day wax fi samaa yi wala yu mel noonu dëppoo nañ ci ne ni muy nuru ci kaw ak lam doon bokkut ci gàttal kon mabda'u ta'wil ahlu sunna dañ cee dëppoo salafan wa xalafan bu dee salaf am na ta'wil yu bari yoo xam ne
wér na ne salafu saalih doon nañ ko def lu mel ni majiullahi ahmad tawil na ko ci sanad bu wér boo xam ne bay xaqi wéral na ko mujaahid tamit tawil na wajhullahi ibnu abbas tawil na saaq nadr ibnu shamil tawil na qadam même sunanu tirmidi yi boo demee da ngay fekk at tirmidi di wax ay tawil yoo xam ne nee na ahlul ilm ci salafu saalih ñoo ko def tey man liste bi bu gudd a gudd la xam naa damay gàttal rek moom jéem koo weddi sax bokk na ci xeeti gàtt xel yi jéem koo weddi wala nga fekk tawil bu leer bu salaf def nga di ko jéem a dégg na neen yii xeeti gàtt xel la ndax doonul lus man ahlu sunna loolu moom masa doon seen manhaj bépp baat boo xam ne day wane ak manque ci suñ borom moo xam lu mel ni malal la wala istixyaa wala nisyaan ni ki fàtte wala wéradi mbaa yuqat yu mel noonu duñ ko teg ci seen zaaxir ndax loolu ak wàññi ko la ci suñ borom boo demee ci tamhid bu ibn abdul bari am na yu bari yu fi indi yoo xam ne dana la wan gu leer ne la nekku ci zaaxir bi nga xam ne moom la ñu ci kaw baat yi nga xam ne itam day tegtale ne suñ borom man day nuru ne suñ borom daa nekk ci béréb mbaa mu wéri cër yooyu itam daanaka ahlu sunna noonu lañ cey doxe loola moom noona lañ koy déggee ndax sax na ne du boromi cër bu koy defee nag noonu moom lañ suñ mag ñi jàngal boo demoon ci mañ mowa ba Sëñ Tuubaa boo demee ci page 531 Sëñ Tuubaa daa wax ne wa ma warada muuhiman ka wajhi rabbika wa yadillahi wastawa ala al arshi wa jaa rabbuka lam yurad minhu waahiru baat yooyu nga xam ne day rot lu mel ni baat yooyu nga xam ne day rot te boo ko dee xool mu mel ni mën na laa defee loo ne xëy na suñu borom daa nuróog nit daa nuróog mbindeef lu mel ni xar kanamu bi yàlla wala loxo bi yàlla wala loo xam ne boo ko dee xool day mel ni daa war ca kaw aras muy istawa ala al arsh ak yàlla ñëw na ak yooyu nee na lañu ca jublu bokkut ak li muy nuru ci kaw kon boo demee itam noonu ngay fekkee ci mañ waaw muy tawil lu mel ni rahma ne iradatul ihsan te béréb yu bari noonu ngay gis muy waxe ndax aqidatul ashariya boobu moom lañ suñ mag ñi jàngal boo demee Tiwaawan moom ngay jàng boo demee Touba moom ngay jàng feneen fooy dem ci Sénégal tam moom ngay jàng bi nga xamee ne nag gaa yu bees yi tàmbali nañoo ñëw lañ tàmbalee soppi aqidatu ahlu sunna bi nga xam ne ci la salafu saalih newoon ñu doon ko jàngale ci mboolem réew yi yàlla musal ci gaa yi najdu yi ndax ñoom wax di yàlla yàq nañ daal lu bare ba ci réew mi dégg naa ko sax ci benn son muy yéem a wane ne maanaam avant al aqidatul ashariya di ñëw ci maghrib war nañoo xool la fa newoon mel ni day jéem a junj ne daa am leneen lu fi nekkoon loo xam ne daa bukkut ak moom téere histoire yi waxtaane nañ al aqidatul ashariya kañ la dugg maghrib waaye nag boo delloo ci ibnu xaldun ak ci al iqsa lin nasir yi da nga xam ne la fa newoon doon ak wahabiya doon aqida bu dëppoog moom itam avant al aqida al ashariya di ñëw la fa newoon wuute ak al aqida al ashariya ndax tafwid la ibnu xaldun leeral na ko leeral gu leer nañ al istiqsa lin nasir itam leer na fa nañ xam naa ci ñëwaat ci beneen soo kon ñoom lii ñu fas daa mëstane fii ci noonu te ab tafwid wuute ak al aqida al ashariya xëy na tawil moo fi ak séegutoon te tawil dong du aqidul ashariya ndax al ashariya nangu nañ tawil nangu nañ tafwid tamit seen réer gii ñu dugg nag ba tax ñu wuuteeg borom ponkali borom xam jullit ñi ci histoire salafan wa xalafan ñàkk xam ak ñàkkan xam langue arabe yu nga xam ne bari na réer goo xam ne dal na waay te ñàkk xam langue arabe moo ko yóbbi mooy leen dal li ci soof nag mooy dañoo xamut ba noppi te def
ne xam nañu xam naa may dellu di leeral rek ci jeexal bi ne alaqidatu ashari bañut kuy wax wajhullaahi wala yadullaahi wala yooyu bañu ko la muy bañ kay mooy ko dégg ni ko waxaabi yi dégg loolu yi lay bañ waaye saxal yëddu mbaa wajhu moom lu dëppoo ko aqidatu ashari yi la mu fawwidatul ashari ñi nga xam ne ñoo ciy def tafwid ñëpp ku ci mel ni Baqilaani ak ñeneen ak ñeneen ñu ci bari moom la ñuy def Abul Hasan sax ak ku ci mel ni Imaamul Juwayni ñu ci bari ci loolu lañ mujj waaye dégg ko déggin yi nga xam ne moom la waxaabi wax ne zaahirul luxa loola dañ koy dégg comme ni muy nuru ci kaw te loola buñ toppoon langue arab képp duñ ko wax waxuma ne nag mu am yeneen adilla loolee mooy biddaa bi nga xam ne asalafu saalih mooy leen sonaloon te ñoom ibnu Karram ak Muqaatil ak ñeneen waaye ñun ñi doon du salafu saalih tamit moo ñu sonal ci wahabi yi nga xam ne ñoo doon ñooñee ci suñ jamono kon ñu yamandi fii ba beneen dañ ñëw ci leneen li mu waxaat xam naa ñu tëjee mbir mi rek wax gi mi tudd mbirum nuróole yàlla ak yooyu nuróole yàlla nag ñun du question sax fi noonu ndax ñun sun ab tegtal mooy alquran ndax ñuy ahlu sunna wax nga ci alquran sunna la ñuy dellu ba suñ borom ne laysa kamithlihi shay'un lañ xam ne nuróowut ak dara ñoom koy xanaa lañ war a jox leçon foofu ñoom ñi nga xam ne ñoo ne dàq ne yàlla nuróowut ak mbindeef loolu wuree su koo def dàq ne yàlla nuróowut ak mbindeef mutlaqan seen téere yi bind nañ ci ne loolu mënta ne nga xam ne moom kon ñoom dañuy wax ne suñ borom nuróo nag mbindeef kon boobu question moom seenu question waaye noonu du noonu ndax ñun moom la ñu Sëñ Tuubaa jàngal ak ña ko jiitu woon mooy fa kullu maa yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi zaaka rabbuna al ahad te loolu it moo dëppoog aaya bi moo tax buñ bëggee daw dañuy bëgg a wax ne leen yéen kat da ngeen wax ne yàlla dégg na mbindeef day dégg te déggu yàlla nuróowu nangu leen ne mën naa am loxo bu nuróowut ak loxo mbindeef loolu defe naa liñ ci leeral ci ginnaaw leer na xam nga yàlla laa ngi dégg ak mbindeef day dégg taxul yàlla nuróog mbindeef waaye nag boo ko saxalee loo xam ne nag ay cër la dem ba ne sax melokaanu yàlla mook woo doomu aadama yam comme niñ ko wax ci seen téere yi as-suura kooka nag ku ko def ba noppi taxaw naa nuróolewu ma yàlla ak mbindeef defe naa ne dagg sa bopp lañ war a def te loolu lépp ak xamadi ak gàtt ëlloo rek la ko yóbbi ndax yooyu texte sax même langue arabe yi dong boo ko ci tegoon du tegtale la ngay wax waxuma la nag ñu am ci ay dalil ay ijmaat ak yeneen te loolu itam di ay lay yu wér yoo xam ne mën na caa dellu ci wàllu sariya ak ci wàllu pas-pas kon boole yu bokkut yàgg naa réeral nit boo seetloo li ma doon leeral ci ginnaaw itam ba nga xam ne dañoo fekk mbir yoo xam ne du ñu benn